الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، والصلاة والسلام على القائل: ما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله يتلون كتاب الله ويتدارسونه فيما بينهم إلا نزلت عليهم السكينة وغشيتهم الرحمة وحفتهم الملائكة وذكرهم الله في من عنده. اللهم اجعلنا منهم يا رب. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. luy santaat yàlla subhanahu wa taala mi defalaat tawfiq ñu dellu siwaat ak yéen ci sun jataay yi ñuy jataayoo ci biir néegu yàlla subhanahu wa taala ci guddi gaaw gu nekk ngir fàttalante téere yàlla subhanahu wa taala. tey bi idnillahi taala ñi ngi war a tàmbalee ci aaya juróom ñaar fukk ak ñeent ci suratul anbiya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولوطا آتيناه حكما وعلما ونجيناه من القرية التي كانت تعمل الخبائث إنهم كانوا قوم سوء فاسقين وأدخلناه في رحمتنا إنه من الصالحين ونوحا إذ نادى من قبل فاستجبنا له فنجيناه وأهله من الكرب العظيم ونصرناه من القوم الذين كذبوا بآياتنا إنهم كانوا قوم سوء فأغرقناهم أجمعين وداود وسليمان إذ يحكمان في الحرث إذ نفشت فيه غنم القوم وكنا لحكمهم شاهدين ففهمناها سليمان وكلا آتينا حكما وعلما وسخرنا مع داود الجبال يسبحن والطير وكنا فاعلين وعلمناه صنعة لبوس لكم لتحصنكم من بأسكم فهل أنتم شاكرون ولسليمان الريح عاصفة تجري بأمره إلى الأرض التي باركنا فيها وكنا بكل شيء عالمين ومن الشياطين من يغوصون له ويعملون عملا دون ذلك وكنا لهم حافظين وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين فاستجبنا له فكشفنا ما به من ضر وآتيناه أهله ومثلهم معهم رحمة من عندنا وذكرى للعابدين. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. يالله سبحانه وتعالى ginnaaw bi mu noppee ñoon ci qissa
yonent yàlla Ibrahim alayhi salaam mu toftal ca qissa Luut alayhi salaam ma atafa bi dikri luutin Luut ku ñuy wax Haaraan moo doon baayam nekkoon doom ci Azara kaana qad aamana bi Ibrahima alayhi salaam wa tabaahu wa haajara maa Luut dafa bokkoon ci ñi gëmoon yonent yàlla Ibrahima alayhi salaam daanaka ci ay mbokkam moom moo ko ca gëmoon ko yàlla waxee fa aamana lahu Luut wa qaala inni muhaajirun ila rabbi ca suratul ankabut Luut moom la yàlla subhanahu wa taala wax ne ba tey yàllaa ngi lim ñi nga xam ne jox na leen nubuwa jox na leen xam-xam jox na leen xam-xam boo xam ne danañu ko mën a faram-fàccee li leen yàlla subhanahu wa taala jox yàlla subhanahu wa taala ne wa luutan ba tey yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tuddal ci alquran yonti yàlla Luut wa luutan tuddal ci téere bi Luut nga xam ne aataynaahu joxoon nañ ko xukman wa ilman joxoon nañ ko nubuwa xam-xamu yonent xam-xam waaye jox ko ilman muy xam-xam bu muy mën a faram-fàccee mën a leeral li ko yàlla subhanahu wa taala jox moom yonent yàlla Luut alayhi salaam Luut nag ku ne xam na ne fi ko yàlla subhanahu wa taala yónni woon mooy Sadum muy ñooñu nga xam ne mbiru ngóor jigéen lañ doon def yàlla subhanahu wa taala yónni fa Luut ngir mu tere leen loola yonti yàlla Luut dem woo leen ci ñu wéetal yàlla waaye bàyyi ñaawteef boobu nga xam ne ñoom ñoo ko njëkk a def ci kaw suuf yàlla wax na leen ko maa sabaqakum biha min ahadin min alaalamin amul kenn ku leen ci jiitu ñoom ñoo ñi ko njëkk a sos ci kaw suuf ñoom niti Luut yu nekkoon Sadum juróom-ñaari dëkk lañu woon yàlla yónni yonti yàlla Luut alayhi salaam Luut ñëw woo leen ñu bañ mujj gi ñi koy fexel ne ko soo bàyyiwut lii ngay wax di ñu woo ci lii ndax yéen ay nit ñuy set ñi jéem a innahum unaasun yatatahharuun ne nañ Luut dafay jéem a set lu mel ni moom ku civilisé la ku sell la ku set la di seexlu mbiru ngóor jigéen waaye mbiru ngóor jigéen ku ne xam ne la lu set la lu set lu salte la ku sell la daf koy sori daf koy seexlu kon ñoom lañ doon jéem a xasee Luut far ak tagg la ci moom ne ñu innahum unaasun yatatahharuun mooy Luut ak ñi ko gëm ay nit lañ yoo xam ne dañuy jéem a setlu naan duñu jëfee mbiru ngóor jigéen mujj gi ñu ne ko soo bàyyiwul li ngay wax danañ la jam ay xeer ba nga faatu waaw danañ la génn dëkk bi mbaa jam la ay xeer ba nga faatu yàlla mu ne bi ñu ko fexelee loolu yàlla mu ne wa najjaynaahu musal nañ ko moom Luut min al qaryati allati ca dëkk ba nga xam ne mooy waa dëkk ba kaanat nekkoon nañ taamalu di jëf alxabaais lu salte muy ngóor jigéen alxabaais waaw muy mbiru ngóor jigéen loolu lañ doon jëfee innahum yàlla mu ne ñoom ñooñu kaanoo nekkoon nañ xawma saw in nit ñu bon faasiqiin ñu génn topp ay kàccoor lañu woon ndax loolu ku bon rek ku kàccoor rek mooy def loolu mbiru ngóor jigéen yàlla ne ko rañaanal ak ñi la gëm bu guddi gi xaajee te bul gestu rañaanal dem dañ la musal yaag ñi gëm bam des sa njombe si mooy sa màggat si maanaam jabaram jooju waaw nga xam ne moom baaxutoon moom dafa àndale woon ñee ca lañ doon def gëmutoon Luut ñaari jabaru yonent la yàlla wax nañu ko safara waaw imraata nuux wa imraata Luut
kaanata taxta abdayni min ibadina salihayni fa xaanataahuma falam yuxniya anhuma min allahi shay'a wa qiila duxula annaar maa daaxilin. moo tax ma muccut ci mbugal ma moom yàlla daf ko alagaale bi jibril ñëwee roof laax ya ca dëkk ya juróom-ñaari dëkk ya ëlbati leen fa ja'alna aaliyaha saafilaha la féete woon kaw féete suuf ñu taw ci ñoom ay xeer yoo xam ne min sijjiin musawwamatan inda rabbik yoo xam ne dañaa màndargal xeer wu ne am na ku mu war a rey xeer yoo xam ne xeeru safara la ay misil yoo xam ne ñoo ñëw rey leen ñoom ñépp ginnaaw bu ñuy dëppee suuf si ci seen kaw yàlla musal Luut loolu la yàlla wax ne wa najjaynaahu min alqaryati allati kaanat taamalu xabaa'is innahum kaanu qawma sab'in fasiqin. yàlla mu ne wa adxalnaahu dugal nañu Luut fii rahmatinaa ci sunu yërmande mooy jox nañ ko nubuwa yàlla dafa tuddee fii nubuwa yërmande la. gis nga yonent bi alayhi salaam yàlla def na ko wa maa arsalnaaka illa rahmatan lil alamin ndax ak yonent yërmande la. ndax kuy ñëw di la xamal ni ngay def ba mucc ca safara loolu kat yërmande féetewu ko kaw moo tax yàlla day tuddee an nubuwa ar rahma muy ak yërmande mu ne wa adxalnaahu fi rahmatina waaw wa adxalnaahu fi rahmatina ñu dugal Luut ca sunu yërmande innahu wóor ne Luut moom min as-saalihiin mu ngi bokk ci ñi baax noonu la yàlla subhanahu wa taala résumé li nga xam ne moom mooy xisa Luut ci saar wi ndax suratul anbiya la bu ñu ko fàtte suratul anbiya moo tax mu bëri ay yonent yu mu tudd yàlla mu ne wa nuuxan gis nga yàlla li mu toftalee fii day mel ni Luut moo njëkk Nuux te déedéet Nuux mooy yonent bi yàlla njëkk a yónni waaye yàlla mooy doxalee noonu léeg-léeg mu tartib xisa yonent yi njëkkee ci Nuux wàcc la tàmbalee ca aadama alayhi salaam xam ne nabi la wàcc léeg-léeg mu tudd bi du ko toftale ni mu leen di tuddee ci alquranul karim loolu yàlla subhanahu wa taala ak waxiinam la ci alquranul karim muy wax ci téeréem bii mu ñëw ci Nuux alayhi salaam nga xam ne mooy abul anbiya mu ne wa nuuxan ba tey tuddal Nuux jàngalal saw xeet Nuux mooy xisa yonti yàlla Nuux alayhi salaam is jamono ba nga xam ne naadaa mu ngay woote ak wallu ci yàlla ngir yàlla dimbale ko ci aw nitam comme gëmuñu is naadaa lu Nuux wax te yàlla moo koy nettali mu ne fa daa rabbahu anni maghlubun fantasir Nuux dafa woo boromam ne ko man de not nañ ma ndax Nuux lu ne def nañ ko bul fàtte ne junne at yu manqué juróom fukk la sax ci aw nitam di leen woo ndaw lu yàgg te ñu néew ko gëm lu ne def nañ ko lu ne yekk nañ ko moom Nuux moo tax ba mu demee ba sonn xam ne ñu duñ ko gëm fa daa rabbahu mu woo boromam ne yàlla anni maghlub loolu mu ngi suratul qamar anni maghlubun fantasir yàlla daal li koy dimbale ak feneen ca suratu saar wañ ko tuddee mu ne wa qaala nuuhu rabbi laa tadar ala al ardi min alkafirina dayyaaran innaka in tadarhum yudillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kaffara wa lihada qaala ha huna id naadaa Nuux ne yow sama borom bul bàyyi kenn ci kaw suuf ci yéeféer yi buy bàyyi kenn alagal ñépp ndax soo leen fi bàyyee du ñu jurante lu du ay kàccor la ñuy jurante ndax wax na dëgg junne at ngay woote génération par génération ñaata génération fa jaar ñoom ñëpp di weddi moo tax mu ne ko boo leen fi bàyyee wala yalidu illa fajiran kafar boo leen fi bàyyee duñ jurante lu du ay kàccor ku judd rek ñëw nekk kàccor xanaa bu sa baay bonee boo juddoo yow nga baax waaye boo juddoo yow gën a bon sa baay wala yalidu illa fajiran kaffaaran Nuux ñaan bu rëy googu yàlla daal di koy nangul ne ko yettal gaal bu paree ñi la gëm ñoom nga dugal leen ci gaal gi ba mu des nag ñi nga xam ne moom kàddu jiitu na ci ñoom ñooñu moom bul wax ak man ci ñoom te doom ji ci la bokkoon ak jabar ci
non moom jabar ja sax méttiwu ko waaye doom jaa ko métti moo tax doom ja doon réclamé ci yàlla naan ko yàlla innahu min abni wa inna wa'daka alhaq kon loolu mooy isnaada kon woona yàlla subhanahu wa taala ngir yàlla wallu ko waaw moom la yàlla subhanahu wa taala wax isnaada moom woote woon na min qablu lu jiitu mooy lu jiitu ñii parce que dafa tudd Luut ba pare ak Ibrahima moo tax mu ne min qablu lu jiitu Ibrahima ak Luut moo jiitoon min qablu yàlla mu ne ba mu wootee wallu fastajabnaa lahu ñu nangul ko wuyu ko ca wooteem ba mooy ba mu wootee wooye yàlla ngir yàlla wallu ko mu ne yàlla mu ne fastajabnaa fasaasa rek la ñu nangul lahu ñeel ko fa najjaynaahu ñu musal ko wa ahlahu ak njabootam mooy ñu ko gëmoon ay alladina amanu bihi kama qaala wa ahlaka illa man sabaqa alayhi alqawlu wa man amana wa ma amana maahu illa qalil mooy wa ahlahu ña gëmoon ñu musal ko min alkarbil azim ca njàqare lu métti la ca tiis wu métti wa min ashiddati wa takdib wal ada mooy lor gi ñu ko doon lor ak weddi gi ñu ko weddi woon taral ci moom lool mooy alkarb al azim mooy métti yi ñu ko doon teg lor yi ñu ko doon teg yàlla mu ne ma musal ko ca loola non aka sonn nu ne façon woote bu ne woona ko inni daawtu qawmi laylan wa nahaara waaw laylan wa nahaara woo ne leen guddi woo leen bëccëg woo leen ci mbooloo woo leen ci par kenn waaye saa yu leen di woo jaalu asaabihahum fi aadanihim wastaxshaw thiyaabahum wa asarru wastakbaru istikbaaran thumma inni daawtum jihaaran thumma inni a'lantu lahum wa asrartu lahum israara xoolal loolu bañ ko dégg tax na ñuy saañ seen baaraam yi seen nopp ya jël seeni yére muuroo ko waaw moo tax yàlla mu ne musal nañ ko min al karbil azim waaw min al karbil azim ci junne at yu manqué juróom fukk yooyu mu doon woo aw nitam ñu néewoo ko gëm moom nu yàlla mu ne wa nasarnaahu ñu dimbale ko mu not min al qawmi ca nit ñi nga xam ne min al qawmi alladina ci nit ñi nga xam ne kaddabu dañoo weddi bi ayatina sunuy aay innahum wóor ne ñoom ñooñu kaanoo nekk nañ qawma saw in ay nit ñu bon waaw gis nga yàlla waxoon ne fi qawma saw in ci nitu luut ya waaye ñii it yàlla mu ne qawma saw in nit ñu bon yàlla mu ne fa agraqnaahum ñu labal leen ajmaina ñoom ñépp tuufaan ma ñëw labal leen ñoom ñépp fa axadahum tuufaan wa hum zalimun ndax dañoo tooñ ko yàlla waxee ci beneen saar ahlakahum allahu bi amma wa lam yabqa ala wajhi al ardi minhum ahadun kama daa alayhim nabiyuhum ndax noox lu mu waxoon laa tadar ala al ardi min al kafirina dayyaaran ñoom ñëpp la yàlla alak bul bàyyi kenn benn bu yéeféer ci kaw suuf kon noonu la ko yàlla subhanahu wa taala musalee ci aw nitam ginnaaw bi nga xamee ne def na la ko waroon yàlla labal ñëpp moom mu teer dugg ca gaal ga ak ñu ko gëmoon wastawad ala al juudi mu teer ca montagne ba ginnaaw bi nga xamee ne yeb na ca gaal ga lépp lu doon dund foofu ci góor ak jigéen waaw fasluk fiha min kulli zawjayn ithnayni wa ahlak moom noonu la defoon yàlla subhanahu wa taala ñëw ci qissa daawud ak suleymaan baay ja ak doom ja daawuda moo jur suleymaan mooy doom ji wahabna li daawuda suleymaan ni'mal abd innahu awwaab yàlla mu ne maa may daawuda suleymaan yàlla mu ne wa daawuda ba tey tuddal qissa daawud jaar-jaaru daawud wa suleymaan ak suleymaan is jamono ya nga xam ne yaxkumaani ñoom ñaar ñi ngay atte fil xarsi ca problème mu mbay ma jur ga ruuroon mbayum jàmbur ma is jamono ya nga xam ne nafashat ruur na ruuru guddi maanaa dafa am koo xam ne dafa amoon
ak gàttam ay bëyam ak xaram mu dugg ci toolu jàmbur ci guddi ndax loolu mooy an-nafshu mooy ñi ne Qataada mu ne an-nafshu laa yakunu illa bil layl bu dee bëccëg alhamal lañ koy wax alhamalu bin nahaar wa nafshu bil layl mooy jur goo xam ne dafa dugg ci biir tooru jàmbur ci guddi du bëccëg bu dee bëccëg moom alhamal lañ koy wax waaye bu dee guddi la nafshu lañ koy wax id nafashat dugg ci biir tooru jàmbur yàq tool ba ñu ne tool ba raisin la woon abu ishaq dafa nettal jëlee ci murra mu jëlee ibnu mas'ud mu ne kaana dalika alxarfu karman qad dallat aaqiduhu mu ne tool ba raisin la woon ibnu jarir nettal jëlee ibnu mas'ud mu ne daawuda ak suleymaan yàlla wax ne id yaxkumaani fi lxarfi id nafashat fiihi jamono yi nga xam ne ruur na ruuru guddi ganamul qawmi gàtt wolof mooy wax gàtt gi boo wëggee mu ne gàtt gi rek mooy jur gu gàtt gi mooy ay bëy ak xar waaw alxanam mooy bëy ak xar nag bokk ci ibil mooy gëlëm bokk ci kon bëy la woon ak xar wala muy bëy kese waaye alxanam la woon is nafashat fi xanamul qawmi léegi bi duggee ci biir tool bi ruur ko borom tool bi xam ki ruur ak juróom ki ruur toolam mu xam borom jur gi jamono yonent yàlla Suleymaan yonent yàlla Daawud moom moo nekkoon buur ba nekk yonent ba ndax dafa yàlla daf ko boole loon an nubuwa wal mulk ci moom lañ doon àtte woo ji waaw ndax yàlla mu ne ko yaa Daawudu inna ja'alnaaka xalifatan fil ardi faxkum bayna annaasi bil xaq def nañ la xalifa ci kaw suuf na nga àtte nag ci dëgg àtteel diggante nit ñi ci dëgg kon moo doon àttekat ba ñoom ñaar ñi ànd dem ngir àtte woo fi ci ñoom ñu ko ibnu mas'ud radiyallahu anhu waxe mu ne karmun qad unbitat aaqiduhu fa afsadathu qaala fa qada daawud bilganami li saaxibi alkarmi fa qaala suleyman gayru haada ya nabiy allah qaala wama daaka qaala tadfacu alkarma ila saaxibi alganami fa yaqumu alayhi xata yacuuda kama kaan wa tadfacu alganama ila saaxibi alkarmi fa yusibu minha xata ida kaana alkarmu kama kaana dafacta alkarma ila saaxibi wa dafacta alganama ila saaxibiha fa dalika qawluhu fahamnaha suleyman moo tax yàlla subhanahu wa taala mu ne bi ñu àtte woo fee ci daawuda àtte leen waaye yàlla mu ne man suleyman laa déggulu àtte ba nga xam ne mooy àtte ba gën a jub lu daawuda àtte bi ñu demee ñoom ñaar daawuda daf ne yow mi nga xam ne yaay borom tool bi jëlal jur gi muy sëg jur kii ruur tool bi fayee la ko nga di jox moom nga jox ko tool bi mu jeex moom noonu la àtte ñi def noonu bi ñu génnee fekk Suleymaan ci buntu ba Suleymaan woo leen ne waaw lu leen kilifa gi àtte Daawuda mooy bàyyi Suleymaan lu leen kilifa gi àtte ñu wax ko Suleymaan dugg ci baayam ne ko yow mi yàlla yónni man de ni nga àttee gis naa contraire ba gisee naa neneen de mu ne ko mu ne ko li ma gis mooy borom jur gi ruur toolu jàmbur te kii raisin bi demoon na ba tàmbali amoon ak ci ay cëgg tàmbali bëgg a ñor nga xam ne tuutee ci des rek borom tool bi tàmbali jëfandikoo ak raisin am lum dundee léegi damaa gis jur gi nañ ko jël jox ko borom tool bi moom mu sukkandiku ci jur gi di ratt ci meew mi di ci dund di ci jaay di ci dund waaye ngëndalu xar yeeg ba yeeg yooyu mu di ci dindi xam ngeen xar yi surtout xar yi ñoo amul loolu mais dafa am ak ngëndal mooy kawar yooyu nga xam ne moom la ñuy wat di ci def ay yéreeg lu ne di ko jaay di ci def ay yéreeg lu ne mu ne ko muy jëf muy jëriñu ci loolu di ci dund borom jur gi moom ñu jox ko tool bi mu defaraat tool bi
maanaam mu arrosé waat tool bi di ko toppatoo ba tool bi toll fa mu toll woon bi ko jur gi di ruur su ko defee ñu borom jur gi maanaam borom tool bi delloo jur gi del siwaat ci toolam ndaw àtte bu mu ànd Suleymaan nangu Daawuda daal di nangu mooy kilifa waaye mu daal di nangu xam na li ko doom ji wax dëgg nag wax dëgg yàlla bu ñëwee maanaa képp ku ni ku war a doon moo loolu moo gën a xelu kii jël jur gi féete ko abadan kee dem jël tool bu féete ko abadan baykat la léeg-léeg dañ daan bay ci sunu tool sàmm yi ñëw ruur ko boo gisee sàmm yi ak baykat yi du ñu jiwoo xeex yi ba rayante yi yu mel nii rek la démb dama jot benn vidéo bu triste vidéo bu doy waar bu dee tasaaroo na mën naa bañ a doon Sénégal waaye kii làkk am na xeetu làkk bu muy làkk sàmm yi dañoo ñëw ci toolam toolu ñàmbi la di buddi ñàmbi ji di ko jox seeni nag yi di lekk waa ji bi mu demee ñi koy filmer nag di mel ni kuy fo waa ji bi mu demee ba xam loolu gis ko waa ji dafa jël fetal wallahi dafa ñëw nag yëpp la rey nag yëpp la tiiri ñu dee nag yëpp boo seetaane vidéo bi da nga yéemu ci borom bi subhanahu wa taala mais loolu ak tooñ la maanaam dañ laa tooñ nga tooññer bi yow maanaam kooku lim def kirim la parce que li ñu waroon a def mooy xool lu tolloog lañ ko yàqal tool ba nam toll mu fay ko ñun noonu lañ daan def bu jur ñëwoon dugg ci tool bi ñu fexe ba jàpp ci jur gi yi dem yeew yóbbu ko bu dee préfet la ñu yóbbu ko préfet wala ci sous-préfet wala borom dëkk ne ko kii daf maa yàqal jur gaa ngi ni jàpp naa xaram wala bëyam wala nagam wala fasam wala mbaamam léegi nag daf may fay ñu xayma li mu yàq ci tool bi borom jur gi fay ko ñu delloo ko juróom loolu mooy maandu de waaye kee li mu def ndeysaan dafa ñëw boole ko làkk yi muy làkk xam naa waa ñi ber na topp nag yëpp tiire leen nag yi ëpp nañ ay fukki nag yëpp la rey ñu dee loolu nag ak tooñ la mais gis nga Daawuda alayhi salaam bi mu àttee bale Suleymaan moom jàpp ne lii moo gën a maandu te lii moo mooy àtte bi gën a jub nag waaw bi mu waxee lii baay ja daal di koy nangul ñu àttee noonu jox borom tool bi jur gi mu ci continuer di ci dund ca meew maag ca kawari jur gaag yu ñu demee kee nekk ca tool ba di defar ba tool ba tolluwaat fa mu tollu woon kenn ku ne jëlaat la sa moomeel loolu la yàlla subhanahu wa taala di nettali fii moom la yàlla wax ne wa daawuda wa suleymaan daawud ak suleymaan id yaxkumaani jamono ba nga xam ne ñu ngay atte fil xarsi ca mbay ma tool ba ñu ruur id jamono ba nga xam ne nafashat ruuru guddi fii ca tool ba ganamul qawmi gàttu aw nit yàlla mu ne wa kunnaa nekkoon na ñun yàlla li xukmim ca seen atte boobu ñuy atte ñoom ñaar shahidin di way seede atte ba fekkee ko waaye yàlla mu ne fa fahamnaaha dégguloo nañ suleymaan atte ba gën a jub fa fahamnaaha suleymaan mooy dégguloo nañ suleymaan atte ba gën a jub waaye wu yàlla mu ne wa kullan kenn ku mu mën a doon ci ñoom ñaar suleymaan ak daawuda ñoom ñëpp mën a atte aataynaahu jox nañ ko xukman xam-xamu atte wa ilman wala nubuwa wa ilman ak xam-xam yàlla defal na leen ko waaw ñoom ñëpp nag ay attekat lañ yàlla subhanahu wa taala ŋàññut xam nga nit dara dana baax waaye dana am luy gën a baax li Suleymaan def li Daawuda def baax na waaye li Suleymaan def moo gën a baax te yàlla mu ne wa kullan aataynaa xukman wa ilman ñëw na ci xadis am koo xam ne dañ koo àtteloo mu àtte bi mu àttee mu ñëw ci xasanul basri di jooy naan ko xasanul basri man dey nee nañu képp ku àtte même boo juumee sax da ngay tàbbi safara ci sa àtte xasanul basri ne ko déedéet demeewul noonu de ki wax loolu juum na moom nag loolu la déggoon xasanul basri na ko waaw xanaa gisoo li yàlla subhanahu wa taala wax
fa fahamnaha suleyman wa kullan aatayna hukman wa ilman loolu day delloo waxi kii suleyman def na ijtihaad man naa am juum na daawud laa bëgg a wax suleyman ñëw atte mbëgg na jub te yàlla mu ne ñoom ñëpp maanaa jox naa leen xam-xamu atte ñoom ñëpp kon loolu demeewut noonu mu ne ba tax mu ne fa athna allahu ala sulaymana wa lam yadumma daawud mu ne yàlla tagg na suleyman waaye ŋàññut daawuda mu ne yàlla daal ñett lay jàpp ci atte loo xam ne ko def ci atte safara nga jëm ndax yàlla dana mooy lan bu leen laa yashtaru laa yashtaru bihi thamanan qalilan wala yattabicu fihi alhawa wala yaxshaw fihi ahadan summa tala ya daawudu inna jacalnaaka xalifatan fi l ardi faxkum bayna naasi bilxaq wala tattabici alhawa fa yudillaka an sabilillah mu jàngaat fala taxshaw nnaasa waxshawni mu jàngaat wala tashtaru bi ayaati thamanan qalila mu ne ñett la yàlla tere ci àtte bu leen jëndee àtte njëg gu néew maanaam ñëw corrompe la ger la nga xam dëgg waaye ger moo tax nga bañ a àtte dëgg am na ci àttekat yi loolu la yàlla wax waaye bul ci topp sa bànneex yi tamit am na ñoo xam ne seen bànneex la ñuy topp man dama bëgg àtte lay àtte nga àtte ni nga bëgg àtte lu dëppoo ak sa bànneex te dëppoo wut ak àtte maanaam njubug yàlla am na ñoo xam ne ay nit la ñuy ragal ba tax ñu àtte lu dul dëgg yooyu yëpp mu jàng aay yi ne yàlla daf ne yaa daawudu inna jaalnaaka xalifatan fi l ard yow daaw def naa la xalifa ci kaw suuf na nga àtte ni ci dëgg bul topp sa bànneex loolu mooy benn bi topp bànneex ndax soo ko defee da nga réeral da nga wàcc yoonu yàlla wi beneen ba yàlla mu wax falaa taxshaw naasa waxshawni bu leen ragal nit ñi ragal leen ma bul ragal ba tax nga àtte lu dul dëgg nga xam dëgg waaye ragal nga ne soo àttee coow li bëri wala nangam nga àtte leneen jàdd nga yàlla nga war gën a ragal fallahu axaqu an taxsha ba mooy ñaareel bi ragal nit ñi ba àtte wu dëgg wala tashtaru bi ayaati thamanan qalil wax nañ ko maanaam bul jëndee ak njëg àtte gi njëg gu néew mooy ger bul topp sa bànneex bul ragal nit ñi mu ne ko ñett yi la yàlla tere ci àtte képp ku def lii boo faatoo safara nga jëm mu ne ko yonent yi de ay maasumun lañ mënuñoo mooy yàlla subhanahu wa taala waaye ñëw na ci saxiihul buxaari yu yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne àttekat bi su farloo góorgóorlu ida ijtahada alxaakimu fa asaaba fa lahu ajraan wa ida ijtahada fa axtaa fa lahu ajrun fa hada alxadis yaruddu nassan maa tawahama iyaas fekk iyaas moo ñëwoon wax loolu xasanul basri xasanul basri na ko yonent bi nee na àttekat bi suñ ko indilee lu mu war a àtte mu góorgóorlu boole élément yi nga xam ne war na ko mën a dajale lépp ngir xam lan mooy dëgg ci dajale na ko lépp mu sukkandiku ci élément yooyu mu am góorgóorlu àtte même su juumee day am li nga xam ne mooy ñaari fay maanaam day am ak fay day am benn fay su jotee dëgg ga nag àtte ji dëgg mu am ñaari fay ngir effort bi mu ci def maanaam liñ bañ mooy nga àtte te dajale woo éléments yi nga war a dajale yëpp ngir xam dëgg ci loolu moom soo ko defee njuumte la waaye su fekkee dajale nga éléments yëpp àtte même soo juumee doo am bàkkaar moom la Yonent bi salaam wax soo juumut nag jot dëgg ga nga am ñaari pay beneen xadis a ngi noonu di ñëw ne Yonent bi nee na attekat yi alqudaatu salaasa attekat yi ñetti catégorie rek la ñetti catégorie attekat ñoo am mu ne qaadin fi ljanna wa qaadiyaani fi nnaar mu ne benn attekat moo jëm aljanna ñaari attekat yëpp safara lañ jëm atte doy na waar rajulun alima alxaqa wa qada bihi fa huwa fi ljanna ki xam dëgg atte ko ni mu demee kooku aljanna la jëm wa rajulun xakama bayna annaasi ala jahlin fa huwa fi nnaar ki atte teg ko ci kaw réer maanaam yow xamoo ba pare atte li ngay atte xamoo ko nga atte ko kooku safara la jëm mooy benn bi jëm safara wa rajulun alima alxaqa wa qada bi xilaafi atte dëgg xam dëgg atte lu wuteeg dëgg ja fa huwa fi nnaar kon ñaari ma njëkk wax mooy aljanna
mooy ki nga xamante ne nii maanaa ñaari ñoo jëm safara kenn ki moo jëm aljanna loolu laa bëgg a wax rajulun alima alxaqa wa qada bihi ki xam dëgg atte kooku moo jëm aljanna ki xamul ba pare atte safara la jëm ki xam ba pare atte lu wuteeg lam xam safara la jëm moo tax atte lu jar a ragal la doonut lu yomb ndax li ngay war a dajale lépp ngir mën a atte loolu dafa laaj ay effort yu baree bare dafa laaj xam-xam moo tax yonent bi daan na wax saxaaba yi ne leen man nit laa rek la damay juum yéen ñi ñëw di atte woo fi ci man am problème ñëw ci man na ngeen ragal yàlla man naa am ñaari nit jote ñëw di atte woo fi ci man ñu lay kenn ku ne wax mu ne mën naa am ku gën a neex làmmiñ koo xam ne moom bu layee rek nga ne gongo fekk ab kàccor la mu ne ku fi ñëw neex làmmiñ wax lu du dëgg ba ma jox la dëgg na la wóor ne la aw dogitu safara laa la jox maanaam dogit laa la jox ca safara atte boobu ma jox la dëgg na la wóor ne maanaam safara laa la jox kon nag na ngeen ragal yàlla kenn ku ne bu ñëwee mën a wax dëgg ndax wax na dëgg nit ñi dañoo gën a mën a layante am na ñoo xam ne mën nañu am dëgg waaye mënuñoo xam ni ñu layee dëgg gi ba wax ko ba maanaam ba attekat bi xam ne moom moo am dëgg am ñoo xam ne neex nañ làmmiñ façon neex làmmiñ boo xam ne doonte waxuñu dëgg bu ñëwee ba lay rek nga ne kii li mu wax dëgg la ndax seen làmmiñ yu neex la wate danaa féq yi doon dund jamono boobu ndax yàlla da leen a wax ñoom ñun ñu neex làmmiñ leen seen làmmiñ dafa ratax comme laalo atte bii ñu wax léegi am na beneen atte boo xam ne ba tey dox na ci diggante Suleymaan ak Daawuda boo xam ne niroo nag atte bii imam Ahmad nettali na ko ci musnadam jëlee ci Abu Hurayra mu ne ñaari jigéen lañu woon ñaari jigéen yi xam naa mën naa am dañoo bokkoon fi nekk ñu am doom mu ne bayna imra'ataani maahuma ibnaani lahuma yonent bi moo ko nettali mu ne ñaari jigéen la yoon ñu am ñaari doomi góor xam naa ñu bokkoon fa ñu nekk ñu teg xale yi till ñëw lekk benn xale bi iz jaa adh-dhi'bu fa axada ahada libnayni léegi nag bi ñëwee ñoom ñaar kenn ku ne nangu ne till gaa lekk sa doom la lekk ñuy xëccoo xale ba fa des ndax ñoom ñaar ñoom doomi góor lañu yoroon léegi nag ñu dem ci Suleymaan Daawuda bokk fa taxaakamata ila Daawud ñu dem ca Daawuda fa qada bihi lil kubra Daawuda ne fekk jigéen ji ku mag la woon ak ku ndaw ab jeeg la woon jeeg bu ndaw la ak ab meer mën nañ ko waxee noonu Daawuda ne xale bi meer bee ko moom xoolal Daawuda ni mu àtte mais meer nañ jox meer bi xale bi waaw ku ndaw ki amul pexe mu bàyyi léegi bi ñëwee ñu romb Suleymaan fa xarajataa ñu génn Suleymaan wala ne leen kaay leen la xewoon fële moo xewaat de ne leen lu ñu leen àtte ñu expliqué ko mu ne xaaral indi leen paaka haatu sikkiina ashuqahu baynakuma comme da ngeen koy xëccoo rek indi leen paaka ma dagg doom ji digg bi kenn ku ne jël yenn wàll fekk daf leen doon seetlu du def loolu waaye bëgg naa xam rek fa qaalati suxra yarhamuka allah huwa ibnuha laa tashuqahu fa qada bihi li suxra gis nga ka moom doom ja moo bàyyi doom ja ne ko yàlla la yàlla yërëm bu ko dagg bàyyee ko Suleymaan xam ne kat kii moo ko moom ndax ki moom doom ji jur ko su ko jur du nangu ñu dagg doomam ba mu waxee rek la Suleymaan yow yaa moom doom ji yow mi nga xam ne nangu woo ñu dagg ko yaa moom doom ji Suleymaan jël doom ji jox ko lii dox na ci àtte boo xam ne Daawuda alayhi salaam àtte woon na ko loolu mooy Yàlla wax fahamnaahaa li Suleymaan kon Suleymaan moo gënoon a comprendre Daawuda moo ko ëppoon xam-xam ci wàllu àtte donte Daawuda xam na Daawuda yàlla daf ko natt yu bari ci àtte mos naa toog it wa hal ataaka naba'ul xasmi id tasawwaru al mihrab daa mos a toog fa mu doon jaamu yàlla rek ñaari groupe tëpp miir ba rek cëpp fekk ko fan
mu bëgg ci ñu ko bul tiit laa taxaf xasmaani bagaa baaduna ala baad faxkum baynana bilxaqi wala tushtit wahdina ila sawaai sirat inna hada axi lahu 99 naaja wa liya naajatun waxida fa qaala akfilniha wa azzani fi lxitaab qaala laqad zalamaka bi suali naaji laa naaji biñ tëbee ak ñëw na ko bu mu gëtit ñu ne ko bul tiit ndax ku ñu gër rek tëb fekk la fa ak groupe ñaari groupe ñu ne ko ñun ñii kat dafa am problème bu xew suñu diggante kenn ki ne kii sama mbokk la inna hada axi lahu 99 naaja am na ñuy wax ne naaja ci langue arabe mooy bëy wu jigéen wala xar mu jigéen waaye arabe yi dañ ko daan dàkkante li jigéen naaja mu ne ko kii daa am juróom-ñeent fukki naaja ak juróom-ñeent man ma am benn mu ne léegi naa ko jox sama benn mu boole ko juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent muy téeméer mu not ma ci wax ba jël ko Daawuda ci saasal mu ne ko laqad zalamaka tooñ na la de tooñ na la waaw ci laaj gi mu la ko laaj ndax ñu bari ñuy jaxase alal bokk ko ñenn ñi dañuy tooñ ñenn ñi not leen jël ci luñ ci war a jël foofu gaa yi ne mes Daawuda xam ne yàlla daf ko doon natt am na ñu bari luñ ci wax waaye ala kulli xaal loolu wérut xam naa bu ñu àggee ca incha allahu saar yu danañ gën a leeral waaye àtte boobu it yàlla nattu Daawuda ba mu xamee ne ñuñ dañ ko doon nattu la Daawuda rot dal di sujjóot dellu ci borom subhanahu wa taala jéggalu yàlla subhanahu wa taala kon dañuy jàngee fii ne kon Suleymaan alayhi salaam moo doon doom ja waaye moo ëppoon xam-xam ci wàllu àtte li nga xam ne moom mooy waay juróom kon loolu mooy fa fahamnaaha Suleymaan wa kullan aataynaa xukman wa ilma yàlla subhanahu wa taala wéy ak ñun ci mu ne wa saxarnaa tàggatal nañ maa Daawuda mu ànd ak Daawuda aljibaala montagne yi yu sabbix nañuy sàbbal wa tayra ak picc yi waaw Daawuda alayhi salaam bu daan jàng li nga xam ne moom mooy zabuur di téeréem neex baat goo xam ne montagne yi dañuy sàbbal di ànd ak moom ak picc yi danaan dégg ci kaw asamaan firi seeni laaf ngir neexaayu kàddu Daawuda alayhi salaam yàlla tàggat montagne yi ak picc yi maanaam ñuy sabbal di ànd ak Daawuda alayhi salaam waaw loolu yàlla subhanahu wa taala defaloon na ko Daawuda yaa jibaalu awwibi maahu wa tayr yàlla moo wax montagne ne leen bu Daawuda jàngatee ndax téere ba la ci ëppoon sàbbal yàlla la màggal yàlla bàkk yàlla mu ëppoon ci tawraat bu daan bàkk yàlla ci kàddu gu neex gi yàlla dafay digal montagne yi ànd ak moom di jaayu ak picc yi di dellu di bàkk yàlla subhanahu wa taala ngir kàddu gu neex waaw moom loolu yàlla subhanahu wa taala defaloon na ko moom Daawuda alayhi salaam loolu la yàlla subhanahu wa taala wax moo tax Abu Musa al Ashari ci saxaaba yi la woon yéen bi dafa romb benn bis muy jàng alquran ci guddi wa huwa yatlu alqurana min al-layli wa kaana lahu sawtun tayyibun jiddan kàddu gu neex la amoon fa waqafa wastamaa li qiraati yéen bi ne ba yéem nit bay taxaw di déglu am njàngam yéen bi ne laqad utiya hada mizmaran min mazamiri ali daawud qaala ya rasul allah law alimtu annaka tastamiu la xabartuhu laka taxbira yéen bi ne wallahi yàlla jox na mbiib ci mbiibi daawuda yi kii yàlla jox na ko ak mbiib ci mbiibi daawuda yi maanaam daawuda bi bu daan sàbbal yàlla bu daan jàng tawraat kaddu googu nu mu neexee mu ne yàlla pàccal na ci li nga xam ne mooy abu musa al ashari yéen bi taxaw di ko déglu ba mu yàgg mu dem bi yéen bi nettali loolu abu musa ne ko am na bés
romb naa la ngay jàng alquran guddi di jàng damaa taxaw di la déglu ma wax ne yow de yàlla jox na la mbiib ci mbiibi ali daawud mu ne ko su ma yëgoon ne yaa ngi may déglu konoon danaa ko gën a neexal de ngir sa xol gën a sedd rek waaw la xabartuhu laka taxbira kon loolu moo tax ñuy wax ne sopp nañ bu baax jàng alquran di ko jéem a neexal waaw ndax loolu sunna la ataganni bil quran waxuñ na ngay wëy waxuñ wëy am ñoo xam ne am na yu xew léegi wallahi loolu du jàng alquran am na yu xew léegi musiba la yu ñu xewal léegi la waa ji doon wax mais ni picc yi sax loolu du jàng alquran waaw ñi ngi koy jàngee façon boo xam ne fu mu nekk nii siiw na waaye loolu moom lu ñu fent la waaye du jàng alquranul karim dañ ko moytu neexalal sa baat waaye waxal baat yi mu wér waaye bul ci dugal lu ci bokkut wala ngay yokk ndax yépp dafa am ay règles yoo xam ne mën nañ ko tëral règles yooyu boo ko weesoo rek boo weesoo tër yooyu rek yaa ngi dugg ci yoo xam ne yu ñu fent la yoo xam ne jaru ko fi déedéet jaru ko fi kon daawuda alayhi salaam loolu yàlla wa saxarna maa daawuda al jibaala yusabbixna wa tayr yàlla mu ne bokk na ci li ñu ko defaloon wa allamnaahu xamaloon nañ ko sanata labuusin lakum nit ñi defaree ay mbubu koŋ gilet bal xama la nga xaw ma mooy yi nga xam ne nit ñi dañ koy protéger pour buñ leen dóoree bal du dugg bu njëkk bal ay fetal yi amutoon waaye ay xeej moo amoon ay fitt ay jaasi bu njëkk pache la doon nii maanaam benn fuuy lay doon nii comme tool yii nii lay doon nga xam ne da nga koy def sa kanam def ci gannaaw waaye daawuda moom la yàlla njëkk xamal liñ koy defee ndax daawuda yàlla daf ko mayoon noo yelal ko feer yi mel ni wëñ ci moom wa alanna lahul hadid mu man cee rocc ay fiil di ko ràbb def ko mbubb moo xam ne da koy defal ay butu ay kii ñi koy gaw nga xam ne da nga koy sol carrément mu am loxo am lépp loolu daawuda moo ko njëkk a def bu njëkk ab kii lay doon ab fooy lay doon rek comme xott say fooy lay doon rek nga xam ne da nga koy def nii ci sa kanam taf ci gannaaw daal di takk moom wan laa protéger waaye loolu daf lay gêner ci nga mën a def yenn mouvement waaye daawuda moom la yàlla xamal niñ koy defaree rabbu ko façon boo xam ne da nga koy mën a sol comme ni ma solee sama mbubb bi am lépp am bouton am lépp yàlla wax na ko wa qaddir fi sard boo koy def na nga nattale bouton yeeg yëpp ba nga xam ne soo ko gawee nga xam ne dara du ci ëpp xoolal loolu an ni'mal sabiqatin wa qaddir fi sard loolu mooy wa allamnaahu sanata labuusin sanata mooy ni ñuy defaree labuus mooy mbubb yooyu ñuy sol lakum ñaan leen ngir lan yàlla mu ne li tuxsinakum ngir mu man leen a aar min basikum ay min silaahi basikum si ngànnaay yi ngeen di xeexee mu man leen a aar ba bu ñu la jamee bu ñu la dóoree jaasi loolu protéger la ba jaasi ji du dugg bu ñu la jëmee fett bu ñu la dóoree xeej du dugg ndax mbubu weñ la mu bokk koŋ yooyu daawuda moo ko moom yàlla mu ne ñun ñoo ko xamal wa allamnaahu sanata labuusin lakum yaani sanata duruu la arab di wax mu ne innama kaanat duruu qablahu safaiha noonu la ko ibn Mas'ud waxee mu ne wa huwa awalu man saradaha xilaqan kama qaala taala wa alanna lahu alxadida an icmal saabigatin wa qaddir fi sard ay laa tuwassi alxalqata fa taqliqa almismaara wala taglid almismaara fa taqudda alxalaqa bul réer bu tooy ba ëpp nga xam ne du mën a dugg ci xilaq yi waaye bul ko yaatal ba nga xam ne su ci duggee day génnaat loolu mooy wa qaddir fi sard nattale ko ba mu yem li tuxsinakum min basikum nga xam ne su ngeen di xeex man leen a aar ci xeej yi ñu leen di dóor buñ la dóoree du dugg buñ la jamee xeej du dugg buñ la cawee jaas du dugg léegi nag am na beneen façon buñ koy defee boo xam ne buñ la dóoree bal du dugg yàlla mu ne fa hal antum shakiroon ndax da ngeen sant ci lii ma defal leen fa hal antum shakiroon boo demee ci tafsir Qurtubi bu ne aaya bi wa allamnaahu sanaata labuusin lakum mu ne aaya bi cosaan la ci defar ay industrie ay usine ay mbir yoo xam ne nit dana ci mën a liggéey ay mbir yooyu
mu ne cosaan la ci créer loolu alquran indi na ko pour digal ñu ngi mën a ay créer ay mbir yoo xam ne dañ ci mën a liggéeyee ay mbir yoo xam ne yu ñuy soxla la industrie lu mel ni ay usines yeeg yu mel ni ay wala même machine ñaw yeeg yu nu demeeg yépp ndax yàlla mu ne wa allamnaahu sanaata labusin lakum li tuxsinakum waaye li tuxsinakum basikum mu ne day wane ne it sabab nit ki daa war a sabablu boo ne damay bàyyee sama bopp yàlla da ngay def sabab bi ba pare sabab bi mooy lan mooy ut nga lu la aar ut nga loo xam ne lu la protéger la ba bu ñu la dóoree bal du dugg parce que dafa am ñoo xam ne dañ naa ñu néew doole ñi lañ ko doon defal xurti mu ne déedéet képp ku weddi asbaab mu ne weddi nga sunna ndax sabab al asbaab sunna la maanaam nit ki def ay sabab ndax waa ji ba mu ñëwee ne day bàyyi gëlëmam ne bàyyi naa ko yàlla yooyu dem ne ko déedéet da nga ko jël yeew ko ba pare bàyyi ko yàlla yeew bi mooy sabab bi yow tamit ci misaal doo xëy rek ne man damay toog rek bàyyi na sama bopp yàlla dina ma wërsëgal déedéet da ngay dem xëy wëri ngay xëy wëri mooy sabab bi asbaab yi ngay def ut loo liggéey pour am pour nangam yu mel noonu loolu aaye bi dañ ci jàngee loolu waaw su mu ne loolu dañ ko ci jàngee mu mel ni xam naa ne insha allahu taala foofu la ñuy yemandi rek ñu dugg ci xisa yonent yàlla Suleymaan da jàngoon nañ ko wali Suleymaana riihan aasifatan tajri bi amrihi ila al ardi allati barakna fiha wa kunna bi kulli shay'in aalimin waaw mën nañ ko mottali rek xisa Suleymaan bi guddul yàlla mu ne wali Suleymaana riiha ba tey tuddoo Suleymaan moom dañ ko tàggataloon ngelaw moom Suleymaan moom ngelaw lañ ko tàggalatoon dañ ko tàggatal ngelaw waaw aasifatan ngelaw luy riddi ngelaw lu am doole aasifa ay wa saxarnaa li Suleymaana riiha al aasifa tajri bi day daw moom ngelaw bi amri ci ndigalu Suleymaan ila al ardi allati jëm ca suuf sa nga xam ne baaraknaa fiiha barkel nañ ko mooy ardu Shaam wa kunnaa nekk nañu yàlla bi kulli shay'in ci lépp aalimiin di way xam lépp lu mën a doon Suleymaan dafa ñaanoon yàlla nag mu may ko nguur goo xam ne yàlla rabbi habli mulkan laa yanbaghi li ahadin min ba'di Suleymaan moo ëppoon nguur ci kaw suuf li mu am kenn mësu ko am ci nguur yàlla fi ko tàggataloon ba tàggatal ko picc yi moom xam picc yi bu ñu waxee mu xam xoron bu ñu waxee mu xam yàlla tàggatalal ko ngelaw li ba ak ay soldaaram fu mu ne dafa amoon benn tapis boo xam ne bu bëgg a dem rek day ñëw ay soldaaram yeeg bagage yi yeeg lépp rek ci kaw tapis bi ngelaw li ñëw rek yenu ko mooy sunu avion léegi di yenu ko yóbbu ko fa mu bëgg a dem ngelaw li loolu mooy wali Suleymaana riiha aasifatan tajri bi amrihi ila al ard allati barakna fiha wa kunna bi kulli shay'in alimin yàlla tàggatal ko ngelaw li fu mu jëm rek ngelaw lee koy yóbbu wali Suleymaana riiha guduwuha shahrun wa rawaahuha shahr maanaam jamono yooyu boo waree sa gëlëm wala sa fas li ngay dox weer moom bu gontee àgg fa maanaam bu gontee li ko ngelaw la yóbbu yow boo fa bëggoon a dem war sa gëlëm weer ngay dox soog fa àgg wala nga xëy wala ngelaw li xëy bu xëyee weer ngay dox soog fa àgg loolu mooy wali Suleymaana riiha guduwuha shahrun wa rawaahuha shahr yàlla bokk na ci li mu ko tàggatalal mooy ngelaw li moom Suleymaan alayhi salaam bu nee ci kaw tapi bi ak ay soldaaram ak yëpp picc yi dañuy ñëw moom sàppe ci kawam aar ko ci jant bi ci tàngaayu jant bi picc yi dañuy ñëw ñoom ñëpp sàppe maanaa ci kawam mel ni ab baas bu ñu ko tiimale xam ne mooy dox diggante li nga xam ne moom mooy mu lay wax wa tayri mahshuratan mu fa saxarnaa lahu riiha tajri bi amrihi ruxaan xaytu asaab ruxaa muy ngelaw lu nooy nag moo xam ne daw bi muy daw dawin bu nooy la amul secours amul dara waaw yóbbu ko fa mu ko doon war a yóbbu yàlla mu ne wa min ash-shayatin ba tey tàggataloon nañ ko ci saytaane yi jinne yi nga xam ne dañoo féttéerlu man ñoo xam ne yaxuusuuna dañuy dugg ci biir géej gi di xuus yaxuusuuna lahu ay fil maa'i yastaxrijuuna al-la'aali'a wal jawaariha wa gayra dalik maanaam dugg ci biir géej gi di nuur di génne or yi nekk ci biir géej géej jamaa yeeg yi nu demee di ko génneel Suleymaan alayhi salaam yàlla tàggatal ko ay seytaan yoo xam ne ñoom loolu mooy seen liggéey dañuy dugg ci biir géej gi di ko génneel mooy wa min ash-shayaatiin man yaxuusuuna lahu wa yaamaluuna dañ doon liggéey it amalan liggéey duuna dalik liggéey bu dul
ay siwa dalik liggéey bu bokkut ak boobu. wali shayatina kulla bannaa'in wa xawaas wax na ko feneen am na ñoo xam ne ay tabaxkat la ñu woon ay maçon la ñu woon. ya'maluuna lahu ma yashaa min mahaariba wa tamathila wa jifaanin kal jawaab wa quduri raasiyaat am ñoo xam ne dañ koy tabaxal ay barabu jaamukaay yàlla min mahaarib wa tamathil am ñoo xam ne ay istati xaraamutoon ci diine Suleymaan min mahaarib wa tamathil wal jifaan ay bagaan yu rëy kal jawaab yu mel ni ay mbalk buñ toggaan ci lañ koy yekk wa quduri raasiyaat ak ay cin yu ponkale ndax Suleymaan lim doon dundal. nee nañ Suleymaan xisa boobu wallahu taala alam wér na wala wérul nee nañ Suleymaan dafa toog benn bis ndeysaan li amoon bëri mu ne ko yàlla damaa bëgg nga may ma ganale mbindee fi toggal leen ñam benn bis ñu lekk. nee nañ Suleymaan lim daan rey ci gëlëm par bés juróomi junne gëlëm nag juróomi junne li nga xam ne mooy xar ak bëy ñaar fukki junne loolu moo doon dundu soldaaram par bés loolu bari na de juróomi junne gëlëm juróomi junne nag. ñaar fukki junne ci ay xaraki béy mu ne léegi dafa bëgg yàlla may ko mu dundal mbindeef yi dawaab yooyu doon dund ne nañ mu togg la muy togg ragale ci ba bare lool sax lu ëpp la mu daan def ne nañ benn jën moo ne yuuxee ci biir géej gi rek melasti ko benn yoon mu jeex ne ko Suleymaan lor nga ma de man danaa daan dundee lii lu ëpp lii foofu te yow yaa wax yàlla ne ko tey mën nga ñuy dundal ñun tama li ma daan dundee moo ëpp lii nga jox ma ful na ko xam ne gis nga yàlla wa maa ya'lamu junuuda rabbika illa hu yàlla rek mën a dund ay mbindeefam wa maa min dabbatin fi l ardi illa ala allahi risquha wallahu taala ndax wér na wala wérut waaye mu ci téere tafsir yi wa kunna lahum xaafidin yàlla mu ne nekkoon nañ doon leen sàmm Suleymaan ak ba jinne yi seytaane du leen mën a lor wa kunna lahum xaafidin seytaane duñ mën a lor ñooñu seytaane yi doon yi yàlla tàggataloon Suleymaan ñuy tabax ñii di xuus ci géej gi di génne ay moo tax lu ne lañ doon defal Suleymaan moo tax bi Suleymaan faatu sax yëguñ ko ñu ngi liggéey ndax dañoo tiitu Suleymaan dafa leen a nappoon lool sax waaw ji ragal ko lool yàlla leen tàggat mënuñoo bañ moo tax lu ne lañ daan defal Suleymaan lu ne ñoom seytaane yooyu yàlla tàggataloon yàlla nag mu ne man maa leen aaroon ñoom ñooñu ba seytaane mënuñu ci ñoom dara wa kunna lahum xaafidin fi yàlla wax na ko feneen wa axarina muqarranina fi l asfad seytaane yeneen yi gën a féetéerlu woon dañ leen a Suleymaan daf leen a jéngoon boole leen ci benn gene jéng leen loolu mooy wa axarina muqarranina fi l asfad mel ni foofu la ñuy taxaw ni tey insha allahu taala lépp lu ci jub ci yàlla lu ci dëng su mat la ñu koy jégul yàlla ñu ko jégul hada wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh